Welcome, welcome pour avoir une bonne communication. Welcome, bienvenue chez vous. Mbok yi ñi ngi ak Tune Boutique borom TikTok bi ñu tuddé ko combat spécial bi. Tune ñu lay gère ay ka ñu délo gère baax baax. Ba yalla ci jamm. Wa ma ngi sant yalla baax. Sal confiance tuddé le combat fi ci diwanu Diarème nga wacc and ak say mbok. Ban yeg yeg la ci am. Waaw yeug yeug bima dam mom moy contane rek ndax deug yalla tiktokeur yu bari nañ artiste bari nañ kon duma ci tamé tuddé ma bis lol mom deug yalla mom dama koy rafa lu baax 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 contane ci trop nga wajj and ak say mbokk ak say xarit ak say am di jam waaw depuis nak bima ko wajjé ba légui ni ma ngi and ak say mbokk rawati na so mbokk yi xamna dañuy tiktok ko man ñu ko mel nugum nugum mi ak ablay nar ak lox lox mi ak noru ak ñay lo me ndax bima jappé ba légui ni bawuñu ñu ngi and ak man ñoo gulu ba ci sat ñu gis nga waj waj bi sa waccay bi sa nga demon ci Dubai waaw waaw bis bi nak tax mom bokku nak li nga xamanteni motax ma joge Dubai ñew ndax bi garab bi nga xamanteni dem na ko ci mel dérans mi ngoy fogal na ma ciun kon yaro ñu doon nax do xaar do fekk combat man ko inshallah rabbi duma mëna def ba du wañe na ko def ba wañe par fekk ko am nak moma tax joge Dubai ñew sa digënté ak sal waaw sama digënté ak sal mom vraiment digënté fancy ak sopem la te digënté man ak rek la nak o digal ñu mom lay fekk daf lay sétal bu la bëggé di contant ci yow bu jël bi tudé ñu ko rek bokk daf lay léral tay amul aduna ak la jibir da koy yëkëti jox la ko ñu gis nga nek tiktoker ba nga xamantene bi machallah senegal yépp la ragné aduna yépp la ragné ñu bëggoon rek nga wax ni kan nga ci dugg ak lan mo la ci dugg waaw dugg ak mom yaguma ci yaguma ci yag na ci yaguma ci waye lima ci duggal moy kaf ak mbal rek moma ci duggalon xane nak bis lu nek rek bi bënd rek suñu borom dalé da wax né fi lay jaaré ba ci dugg ci sama bitik la togo rek di kaf def ben vidéo di fayé ko bor dama don fayé ko dama ko fayé ko paré duggal ko vidéo bi neex lol jall ma commencé nak di konné appel yi ba yalla daf ini ni lepp tay inspiration bi num lay dikkel ni da ngay cieké rek sa xel dem ci kenn rek nga wo ko wala lan non day ni ma dikkelé mom moy comme tay yow dama wowon rek joxon ben numéro né ma wol ma ki dama li la def man damay xalat duma tuddé lan la ko wara wax non dama dikké do mo duma tuddé nga xam tour ma xewé duma ko woy nan la ko la ko wara jappé jappé mais est-ce que so ci am problème bay fa non mën ta ñak mom lélé nga am ci problème won nit rek mu cieké déclencher rek jaar fu doy war no ankay waw gay mom lélé nga won ni jaar fu doy war mais après du ko sétanaté dañ ñom ñoo mujj réé sen bop bit dama duggal ko man man nak man leen wa d'accord parce que deug yalla ñom nit comme dire mo leen ñor quoi ñom sénégalais yi appel yi gëna def yépp ban mo la ci gëna marqué ak ban mo la ci gëna neex appel yi ma gëna def yépp bu ma ci gëna marqué moy bi nga xamanteni mom la defon ak sama xarit mom Moustapha Mbaye safar safar du ko ñaanal ci mbir bi rum ko te xaru ko ajira ndax tay du affaire excès bi moma ndax mom tay mom la bok mom la ñëgë wo affaire bi jall neex ba tax tay teranga jitt mom ko ci kon tay momit appel bi mu gëna def mu gën ma neex gën ma marqué moy appel bi nga xam mom la defon ak Moustapha Mbaye safar safar tay bo don tay bo amone message boy lancer sa mbok tiktoker yi lan lay do non man tay message bi may bi may lancer mom sa mbok tiktoker yi moy comme niñ koy defé rek parce que moy yar ak tegin tay ko deug yalla gis nañ ko suñu ma andal ñep parce que do gis kenn muy saga do gis kenn muy wax lu ko naxari do gis kenn muy dépasser nit do gis kenn muy tontu yeen wax yu ñaaw ji lool dal mom lay cosé ñep nit ko wax lu ñaaw jéggal ko te yalla tax ko wax lu baax nga jël ko jariñoko man lool lay dundé tay ñi ma andal ñep non lañu dundé. Pour avoir une bonne communication, dites Welcome. Welcome, bienvenue chez vous.